ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG Ahmadou Soobu Gën. xool la seex ta ko xool Cheikh Amidou nga xam ni kon mooy Moodu Maamu fi gën aarif la moom Cheikh Amidou kee magi baayam moo ko wax kii raki baayam moo ko wax mel na ni kenn moo ko wax ci yàlla Seexu Amidou yàlla la Seex Anta dëkkoo ca kër ga Seex Bamba dëkkoo te mooy fa yoon ba dëkkoo waaju fa tabbi doogalam yàlla la Seex Anta dëkkoo ca kër ga Seex Bamba dëkkoo te mooy fa yoon ba dëkkoo waaju fa tabbi doogalam Sëñ Seexuna kenn nga yow njariñi gone yaa ngi fi yow defal ñu xéewal yi fi yow luy tax ñu naan mos mu ci raw Sëñ Seexuna kenn nga yow njariñi gone yaa ngi fi yow defal ñu xéewal yi fi yow luy tax ñu naan mos mu ci raw Sëñ Seexuna kenn nga yow njariñi gone yaa defal ñu xéewal yi fi yow luy tax ñu naan mos mu ci raw donnu nga ci sa baay ba yow Seex Amidou mbër mi fi raw donnu nga ci sa mag yi yow ay xeeti yow yaay di fi raw donnu nga ci sa baay ba yow Seex Amidou mbër mi fi raw donnu nga ci sa mag yi yow ay xeeti yow yaay ki fi raw nuuru daarayni ngi fi yow di sakku xéewal yi fi yow nang nu defal li ne fi yow barke bu dootul dañ ba faw nuuru daarayni ngi fi yow di sakku barke bi fi yow nang nu defal li ne fi yow barke bu dootul dañ ba faw barkeel nga sell jëf yi Sëriñ Seexuna yaa bari njariñ billaahi yow nag ku la am day mucc raw barkeel nga sell jëf yi Sëriñ Seexuna yaa bari njariñ billaahi yow nag ku la am day mucc raw nit ñi xëccoo di dem réew nga am sa yoonu jàng ba yow door a ñëw Daaru Salaam xam na fu nit ñi xëccoo di dem réew nga am sa yoonu jàng ba yow door a ñëw Daaru Salaam am na fu yiw Daaru Salaam nga gane yow jamono fii nga jànge yow Sëriñ Mamoor a def ci yow sa alxuraan gis na yow Daaru Salaam nga gane yow jamono fii nga jànge yow Sëriñ Mamoor a def ci yow sa alxuraan gis na yow kay doomi baay Seexu ji yow moo def ci yow yi xeeti yiw teggin yoo ànd ak yow yërëm li yaa ko yanu yow kay doomi baay Seexu ji yow moo def ci yow yi xeeti yiw teggin yoo ànd ak yow yërëm li yaa ko yanu yow kay doomi baay Seexu ji yow moo def ci yow yi xeeti yiw teggin yoo ànd ak yow yërëm li yaa ko yanu yow dem nga fi Tuuba del si yow ndam al azhar am nga fa yiw dem nga fi Tuuba del si yow ndam al azhar am nga fi yiw dem nga fi Tuuba
dellu si yow ndam al azhar am nga fa yiw dem nga ci réewi naar yow ni sittige am nga fa yiw dem nga fi Tuuba dellu si yow ndam al azhar am nga fa yiw dem nga ci réewi naar yow ni sittige am nga fa yiw waa nooru ñëw nanu fi yow di sakku barke ak yiw yëkkati leen ñu ne ca kaw daayira bee ka bëggu yiw waa nooru ñëw nanu fi yow di sakku barke ak yiw yëkkati leen ñu ne ca kaw daayira bee ka bëggu yiw soppi ñëw nanu fi yow di sakku barke ak yiw yëkkati leen ñu ne ca kaw daayira bee ka bëggu yiw Lamina doon bind ci yow defal ko barke ak yiw mu mën a woy lu yaatu yow ci barke gaay yi dëkk yiw Lamina doon bind ci yow defal ko barke ak yiw mu mën a woy lu yaatu yow ci barke gaay yi dëkk yiw alfu salaatin wa salaam ala nabi xayril anaam yàlla nang fi sax ba doon imaam ci barke gaay yi njëkk raw alfu salaatin wa salaam ala nabi xayril anaam yàlla nang fi sax ba doon imaam ci barke gaay yi njëkk raw alfu salaatin wa salaam ala nabi xayril anaam yàlla nang fi sax ba doon imaam ci barke gaay yi njëkk raw amina ya rabbal wara bi jaayi sayyidil wara muhammadin wa akhira lu doon jariñ daje fi yow amina ya rabbal wara bi jaayi sayyidil wara muhammadin wa akhira lu doon jariñ daje fi yow amina ya rabbal wara bi jaayi sayyidil wara muhammadin wa akhira lu doon jariñ daje fi yow rahmatullahi wa barakatuh ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG